بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بضبر. السلام عليكم ورحمة الله. ñu ngi leen di ndokkeel bu baax. tey la 1er mai 2023 tombeek fukki fan ci Korité 1444. ñu commencé téere bi ñuy wax ñu nar a commencé téere bi ñuy wax Masaalikul Jinaan, bi nga xam ne ki ko taalif muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Masaalikul Jinaan fi jamci ma farraqahu Daymaani, loolu la téere bi tudd. téere bi nag ñu ngi ko liggéey ci tasawuf, te baraatu istihlaal téere bi rek dana la xamal lan mooy jumluwaay téere bi ak li ko tax a jóg. téere bi nag mu ngi tudd Masaalikul Jinaan. Cheikh Ahmadou Bamba gani ani taarif, maanaa ku doylu la walis xamle ko. mu ngi ko seggee ci téere bu ñuy wax xaatimatu tasawuf, te ki ko taalifoon bokk ci ahlu sanaqili di Muhammadul Muxtaar Muhammadu Saïd Yadaali ad-Daymaani. kooku dafa liggéeyoon benn téere, doon demee ba ci mujj ak téere bi mu indi ci xaatima boo xam ne ci wàllu tasawuf la ko wax. loolu te jul miin nañ ko ci téere yi. boo demee ci Ibnu Ashir mu départ daf indi aqdul ash'ari, indi fiqhi Malik, ca mujj ga mu indi tasawuf imaamu Junayd as-Salik. boo demee ci téere xaatimatu boobu nag ci Sidi Muhammadul Muxtaar Muhammadu Saïd Yadaali ad-Daymaani taalif ko ca mujj ak téere boobu. wax na ca lu bari, waaye ca mujj ak téere bi mu indi ci tasawuf. ci loolu na la Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu gis ne nazmu moo gën a maanaam wëy moo gën a neex mokkal nazar ci luñ wax nii rek sans ñu wëy ko. moo tax nag mu seggee ko ca téere boobu te mooy xaatimatu tasawuf. waaye yemul ci téere boobu rek, da nga gis ne dana dem ci kawkabul waqaat bu Seydi Muhammadul Muxtaar Kunti yi, moom it am na lam jëlee ca téere boobu ñëw wéyal la ko ngir gën koo mën a mokkal, gën a neex a jëriñu. waaye yemul ci loolu, boo demee ci muxtasaru Seexul Xaliil biitum am na lum ci jëlee. boo demee ci Azahabul Ibris ni téere bu màgg boobu, moom it am na lum ci jëlee. boo demee ci Junnatul Murid bu Seydi Muhammadul Muxtaar Kunti ba léegi seggee na ca am lum ci jëlee. niki noonu Matnul Xikam Ibn Ataallah, moom it boo demee ca téere boobu am na lu ci sëriñ bu jëlee wéyal la ko ci Masaalikul Jinaan bii ñu nar a sóobu. niki noonu ci téere bu ñu Ihyaa Ulumuddin bu Cheikh Muhammadul Xasaali, moom it am na lu ci sëriñ bu jëlee. kon yemul ci xaatimatu tasawuf kese, waaye Masaalikul Jinaan boo demee sëriñ bi liggéey na ci ay lu tollu 3 masaalik. bii ñi miin nag te mooy téere bi te mooy Masaalikul Jinaan bii ñi nar a firi, moom lañ wax ne mooy bi ci njëkk ci jam'i ma farraqu Daymaani. bii lañ wax ne moo ci njëkk te moo ci gën a bëritum. Masaalikul Jinaan bi am na yeneen ñaar, wax naa ko léegi. yeneen ñaar yooyu benn bi mu ngi tudd Masaalikul Jinaan fi xidmatil mutahharatil jinaan, noonu la téere bi tudd. boo demee ci al ulumu diwaanu ulumu diiniya am na lum ci indi, muy suñ mbokk ya nekk Maghrib dajale ko, muy téere bu am solo. ku mën a am xam naa am ko dina am solo. téere boobu nag muy Masaalikul Jinaan fi xidmatil mutahharatil jinaan Cheikh Ahmadou Bamba moo ko liggéey. boo xoolee da ngay gis ne mu ngi tolloog 100
32 ci ay bayit maanaam téeméer ak fanweer ak ñaar ci ay wëy ci la ko def. waaye am na beneen masaalikul jinaan ba tey mu ngi tudd masaalikul jinaan wa wasfuha mawaahibul manaan. boobu tum Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mooy ki ko liggéey. téere boobu tum mu ngi toll ci téeméeri bayit ak fukk ak ñeent ci ay abyaat ci la ko def. kon da nga gis ne duhut bii rek li liggéey ci xeeti masaalikul jinaan waaye bii ñi nar a sóobu ak yéen moo ci ëpp ndax boobu mu ngi toll ci 1563 ci ay abyaat bi maanaa junney bayit ak juróomi téeméer ak juróom benn fukk ak ñett ci la ko def te mooy masaalikul jinaan fii jam'i ma farraqahu daymaani mu def ko ci wàllu tasawuf. xam naa buñ ne Cheikh Ahmadou Bamba gani ani taarif loolu lu wér la waaye buñ la limalee lii rek dañ ci déggee ne kon ku foor la waaye ku yàlla mayoon la ci xam-xam. dañuy def rek mubashara dem ci téere bi ndax ma la yumkinu kullu la yadruku kullu. bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa sallam. wi tur yàlla lay tàmbalee te tur yàlla boobu moom yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ne kullu amrin zibalin lam yubda fihi bismillahi arrahmani irrahim fa huwa maqtu'. abtar ñëw na ci riwaayaat yu bari ñëw na ci bépp mbir muñ commencé te commencé wuñ ko ci bismillahi arrahmani irrahim mbir moomu day njàddi du am barke. Cheikh Ahmadou Bamba commencé ci bismillahi rahmaani rahim. kan mooy yàlla mooy rahmaan. rahmaaniyatum dafa daj kàpp ci ku ko gëm ak ku ko gëmut waaye rahim mooy aji yërëm képp ku ko soob mooy képp ku ko gëmoon yawmal qiyaam mu teral la kooku mooy rahim. wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim. julli na ci yonentu bi nga xam ne mooy sangak bindeefi te saxalal boppam ne ana sayyidu waladil aadama wala faxra. man maay sangak bindeefi te puugare amut. fa man kaana yarju liqaa rabbihi falya'mal 'amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. mu indi aaya bi di wax ne képp koo xam ne ni yaakaar na daje ak boromam bu demee bay jëf na jëf lu baax te mooy jëf jiw te bu mu bokkaale ci jaamu googu mu bokkaale boromam ci jaamu googu muy jaamu bu mu ko bokkaale ak kenn. wa man kaana ku nekk ne yarju di yaakaar liqaa rabbihi daje ak boromam fal ya'mal na jëf amalan jëf saalihan bi aji yiw bi aji baax. amalu saalih moom la ñuy firee gannaaw boo defee say faraid teg ci say nawaafil kooku mooy amalu saalih. moo tax alquran boo xoolee aaya bi rek am na lum la nar a junj te mooy baraat istihlaalu dana la jàngal ne kon ci wàllu tasawuf ci la nar a jàngale lan mooy tasawuf. duñ ko sóobu léegi ndax dana ñëw ci biir téere bi. wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. moo tax jullit bi dañ koo tënk gi nga tënk mooy duhut lu la neex wax waaye boo demee bay wax duhut lu la neex jëf boo demee bay jëf nag fal ya'mal 'amalan saalihan. ndeysaan yàlla daf laa yar ci lu nekk. wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. bul bokkaale ci jaamu gi ngay jaamu yàlla mi nga xam ne mooy sa borom te nekk kenn bu ko bokkaale ak kenn. moo tax bari na kuy jaamu yàlla ci biir jaamu googu mu ngi ci bokkaale te mooy ngistal ak ya ca aju comme ni ñu ko ahadis yi jàngalee. wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. mu ne allahu rabbi. Cheikh Ahmadou Bamba nag radiyallahu anhu ba mu jàngee aaya bi yàlla di wax ne képp koo xam ne ni yaakaar na daje ak boromam nay jëf ju yiw jëf ju baax te bu mu bokkaale ci jaamu googu dara mu saxalal boppam ne allahu rabbi wala ushriku bihi shay'an. man de yàlla mooy sama borom te duma ko bokkaale ak dara. bokkaale mooy bàkkaar bi gën a màgg. yàlla dana jéggale lu nekk sauf bokkaale. tey mission yi yonent yi du dara lu dul ne dindi fi bokkaale rek bàyyi ne bari itu nel ishraaki te mooy dañ naa man ci bokkaale. ndeysaan moom sax Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu dañu ci bokkaale rek yem ci
waaye fa asgaru atbaa'i bari'un min ash-shirk neen ki gën a ndaw ci samay topp rek dañ ne ci bokkaale ndax jaam bi feek mi ngi fi waaw rek ci pays sufiyanke yooyu muy ay doxin yu yaatoo yoo xam ne sufiyanke gis nañ ko buñ demee ba ci biir mbir mi dina gën a leer ndax téere bi téere tasawuf la allahu rabbi wala ushrik bi shay'an wala hawla wala quwwata illa bihi wala hawla déet pexe di ñeel jaam bi ci topp yàlla wala ci bàyyi mooy wala quwwata déet kàttan di ñeel jaam bi ci topp yàlla illa bihi lu dul ci yàlla rek lay amee moo tax jaam bi mëntu pexe ba mucc ci bokkaale wala ba mucc ci ñàkk topp yàlla lu dul ci yàlla rek ndax maqaamu wa iyyaka nasta'in maa tax waaye tam amul kàttan bu mu jaamoo lu dul ne madadu quwwatu googu yàlla rek mooy ki koy tëbb mu ne allahumma ij'alna min almuttaqin alladina tataqabbala minhum wala taj'alna min alladina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunaa mu ne yow yàlla nag ñi def ñi bokk si ñi nga xam ne way ragal lañ la ñi taxaw ci maqaamu mi nga xam ne mooy maqaam yi gën a kawe te mooy taqwa ragal yàlla nag ñi def ñu bokk si ñi la ragal te ragal yàlla Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dafa wax ne du daara lu dut imtisaalul ma'muuraat wa ijtinaabil manhiyaat wa zaahir wa baatin min xaysu yarda la min xaysu tarda Cheikh Tidiane dafa wax ne ragal yàlla du dara lu dut def ndigal yi bàyyi tere yi ci nu yàlla gërëmee wali si yow ni nga suwaaye moo tax topp yàlla dafa am rek ni nga koy defee duhut noo bëggee waaye nam doonee nga koy defee taqwa googu nag Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu di ñaan ne yàlla nag ñu ci boole mooy miftaax kulla baabi mooy caabi kele la tous les portes yaakaar naa mooy caabi nga xam ne mooy ubbi bépp bunt fekkee aljana nga bëgg alquran jàngal nañu ko boo bëggee mucc say noonu ragalal yàlla boo bëggee am say mbir yomb ragalal yàlla boo bëggee baax ragalal yàlla demit boo bëggee mucc ci safara ragalal yàlla ba sax boo bëggee dund ci yàlla wa alzamuhum kalimatu taqwa ndeysaan kon ragal yàlla ngi noonu mooy miftaax kulla baabi ne yàlla nag ñu boole ñu bokk ci ñi nga xam ne way ragal lañ alladina ña nga xam ne tataqabbala minhum yow yàlla nag ñu boole ci ñi nga xam ne danga leen nangul te nangu jaamu yàlla nag du dara lu dul lee saadu kalima tayyib wala amal saalih yarfa mooy ku baax jëf ju baax te defee ko ci shariatul islam rek yàlla mën na laa nangul yow yàlla nañu ci boole wala tajalna min alladina dalla saayuhum yow yàlla bul ñu def ñu bokk ci ñi nga xam ne jëf yi ñuy jëf di ci jaamu yàlla sànk na leen ci àdduna waaye sànk na leen ci àdduna moo tax bari na kuy jaamu yàlla jëf ji ngay jëf sànk na la lu dul ne dangaa dund tasawuf Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu wax na ne maasiyatun tuurisu zullan xayru ndeysaan mooy yàlla goo xam ne ni day waral nga toroxlu dellu ci yàlla kooku moom yiw la waaye taatun topp yàlla goo xam ne tuurisu maasiyatun kooku char nee na topp yàlla goo xam ne day waral ak rëylu jaamu gi ngay jaamu yàlla jàpp nga ne jaamu gi yow tax na yaa gën nit ñi jaamu gi ngay jaamu yàlla tax na nga xeeb koo xam ne gis nga ne yaa ko ëpp looy jaamu yàlla kooku nag nit du ci mën a mucc mukk fa lastu taxlusu min afaati illa bi cheikhin aarifin tuwaati loolu la bàyyi wax radiyallahu anhu yëpp kenn du ci mën a mucc lu dul dangaa am sëriñ boo xam ne mën na laa dindi ci yooyu moo tax dund ci tasawuf mëntu ñàkk waaw toujours ngay baagante jàkka ja di romb kenn ñàkk dem jàkka ja nga jàpp ne baagante gi ngay baagante jàkka ja tax na nga gën ko attention waaw loolu nag kenn du ci mucc illa bi cheikhin aarifin tuwaati te ku jàng téere bi dañ ci déggee lu bari mu ne yàlla bul ñuy boole ci ñi nga xam ne jëf yi ñuy jëf ci àllaaxira sànk na leen wahum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sun'an jëf gi ñuy jëf ñoom ñi ngi jàpp ne ñu ngi koy rafetal ndeysaan te fekk ne rafetaluñ loolu nag boo ko bëggee dégg mooy képp kuy jëf te jaareew ko ci shariatul islam ci njàngaleem yonent mi nga xam ne yàlla moom la ñuy digal laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana jaarewoo ci yoon boobu jëf joo mën a jëf ju nekk yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sun'a te loolu fekkul nekk lu am wala taxrimna ajra hada alkitab yàlla bul ñu xeñ yoolab téere bii waaye wala ajra gayrihi yàlla bul ñu xeñtum yoolab beneen téere bu may téere bi bi jaahi sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi la koy ñaan ci daraja yonent mi nga xam ne mooy sang ak mbindeefi
ci darajaam bi nga xam ne bu kawe la wax ci bopp ne tawassalu bi jaahi fa inna jaahi inda allahi azim dee leen tawassul ci sama daraja ndax sama daraja fa yàgg lu màgg la donte hadis boo am nañu ko dàq waaye booy demee ci mustalaha tasawuf da nga gis ne lu wér la qaala ibnu cheikhihi almakiyu ahmadu adxalahu xayral jinaani samadu qaala wax na kan ibnu cheikhihi kay doomu sëriñam mooy kan ibnu cheikhihi kay doomu sëriñam kon nga déggee ci ne baayam moo doon sëriñam baayam mooy sëriñam waaye lii nag ci njëlbeenam la baayam nekkoon sëriñam ibnu cheikhihi kan mooy sëriñam Mor Anta Sali ki nga xam ne mooy doomu Habiballah ki nga xam ne mooy doomu maam Maharam Mbàkke ñu tuddee ko turu yu màgg moom Maharam muy ko barke moo tax bari nañu baax ñëpp ci maam Maharam moom lañ dajee tam moom moo tax ñu koy tudde abul xayr ndeysaan ibnu cheikh yi kay doomi sëriñam al mbakki yu bay ko jóg Mbàkke moo lay xamle ne kon santam Mbàkke la Ahmadu xam nga day baax ci kuy taalif téere mu xamle moom mooy kan lu tax ngir ëllëg ak sa biir ku ko liir gis ci lu muy jëriñoo bu demee bay wax day wax ne diw sàngam wax na ne nangam kon Cheikh Ahmadou Bamba xamle na boppam waaye xamle ne kay sëriñam mooy baayam mooy sëriñam waaye loolu si njëlbéenam la avant muy dem ci géej gi ba mu demee ci géej gi ba ñib si kooku yonantu moo nekk sëriñam ci ni ko waxee ci ni taarix bindeetum mubashara ahmadu adxalahu yàlla na waaw mu ne albaki ahmadu kay ahmad kon mooy turam mooy Ahmadou Bamba loolu mooy turam Ahmadou Bamba nag ñu ngi ko baayam mu ngi ko tuddee sëriñam mooy Ahmadou Bamba man xam mu dëkk ca Saalum Mamadou Bamba Sall ndax baayam ba mu jàngee foofu bay ñibbi ñoom ñaar dénkanti nañ ay kàddu moom la tuddee Cheikh Ahmadou Bamba mi te loolu nag yàgg naa am ne tuddee sëriñam kooku yàgg naa am waaw kooku yàgg naa am aywa adxalahu yàlla na tàbbal ko xayral jinaani gën ci aljana yàlla na yàlla dugal ko gën ci aljana as kan mu ne as samadu yàlla mi nga xam ne moom lañ jublu ci aaju yi baata samadu nag firi la mu yaatu waaw firi la mu yaatu damay wax ne baata samadu firim niveau ku nekk maqaama mi nga toll ci di ko dund ci yàlla baatu samadu day taxaw ci sa kanam dañuy wax ne as samadu mooy ku ñu jublu ci aaju yi waaye asamadu ndeysaan maa jamii al muslimina al muxlisina mu ne yàlla na yàlla dugal ko gën ci aljana kan mu ne yàlla mi nga xam ne mooy asamadu waaye ñaan gi mu ne maa jamii al muslimina ànd ak mbooleem way jullit ñi maa ànd ak mbooleem way xamati yi al muxlisina ñi da way sell kon képp koo xam ne jullit nga tey sellal sa jullit Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ñaanal na la ci ñaan gi moom nag boo xoolee da nga gis ne waarisul muhammad yi la waaw lu waral loolu yonent sallallahu alayhi wa sallam ba mu jiyee ko ca Makka dem Taayif jàpp ne ku am kër baay am nga kër ndey ba mu demee woote foofu gën a méttiiti gaa yi lor ko fa xaañ ko ak kam àndatoon yàlla jox ko ndigal bu ne woon xeer wi Jibril ñëw sa borom jox na la ndigal xeer yi boo waxee rek ñu jël ko dóor ko seen kaw ñu faatu léegi mu ne allahumma ahdi li qawmin fa innahum la ya'lamun yow yàlla nang leen jubal ndax ndeysaan dañoo xamut bàyyi ko radiyallahu anhu day wax ne yonentoo ko baax ñaanal na leen yàlla daggal leen ngànt layal leen loolu nag moo dal Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ba mu jiyee ko ca natt yooyu yëpp lam wax afawtu anil a'da'i turan yàlla man de jéggal naa samay noon yëpp turan moo tax góor yàlla yi da ngay gis ne danañ am noonu waaye duñ bëgg a xam sax seen noonu bàyyi daa wax ne lastu adri man xalaani waaw man de xaw ma sax kan mooy sama noonu man am na ñu naan nag saali wu ma ko waaye loolu maqaama la dafa ñëpp ci yegg mu ne yal na yàlla dugal ko gën ci aljana yàlla mi nga xam ne mooy ki ñuy jublu as-samadu ku ñuy jublu ci lan ku ñuy jublu boobaa nag yow sa jubluwaay ci yàlla lan la as-samadu maa jamii al muslimin al muxlisin ànd ak mboolem way jullit ñi ne way xommatu ñaal yàlla al muxlisina ñi da way sell ci xommatu googu ñu xommatu jëmee ci yàlla wa kullu man ak képp koo xam ne ni faasa texe na bil ixlaas ci sellal aminun Cheikh Ahmadou Bamba mu ngi ñaanal yàlla képp koo xam ne nii
texee na ci ixlaas googu te mooy muxlis gi mu wax léegi alhamdulillahi alladi minna talab ixlaasa saayin wa muraatin adab alhamdulillah firim mi gën a màndu mooy mboolem xaaji cant yi ak ñeent amaan na sax cant yi ëpp na ñeent waaye firim moom mooy mi gën a màndu wala muy gën a siiw allazi yàlla mi nga xam ne talab sàkku na min naa si ñun ixlaasu saayin sellal jëf mu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo sàkku si ñun buñ demee bay jëf ñu sellal jëf gi wa maa umiru illa li yaabudullaha muxlisina lahu din diglu ma leen lu dul ngeen jaamu yàlla waaye sellal jaamu gi mu ne mu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo sàkku ci ñun buñ demee bay jëf ñu sellal jëf ji wa muraatul adab ak ñu sàmmanteeg teggi na jëf ji moo tax lii boo jàngee lii rek da nga xam baraatu istihlaal téere bi lan moo ko tax a jóg bu la neexee yem ci téere bii da nga ne téere bi kon li muy jàngale du ko daara lu dul ak ixlaas te mooy tazkiya te mooy tasawuf bëri ay tur lool te dana ci ñëw man yanzurul quluba wa saraira doona allati minna yakuna wahira mu ne man yàlla mooy mi nga xam ne yanzuru def na vérifier al qulubu xol yi mooy yàlla mi nga xam ne dana gis la ca xol ya wa saraira ak li nëbb yi ndeysaan doona allati walis da nga xam ne yakuna dana nekk waahiran di aji feeñ minna si ñun ci gis li nëbb kay asumaan ak li feeñ suma salaatu topp julli maa salaami ànd ak sëlmal yut ba boo def na topp ci mu ngi kon ba mu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu wa salaam ala allazi yàlla nekk ca ka nga xam ne yusfaha def na ramu fii naa si ñun xadan ëllëg yàlla nekk ci yonent bi nga xam ne ni ëllëg moom rekk mooy kii ramu ndax yonentu feeg taxawut ak ramu buntab ramu du ubbeeku waaye bu xasee taxaw ñun ñëpp jàng nañ ko yomal xiyaam bu ñëwee taxaw problème bi diis lool métti lool yaakaaruñ kenn ku nekk def délégation dem ci aadama ñu def délégation yonent yëpp mujj def délégation ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek mooy kii yelloo ki rek ramm bu feek taxaw ci buntab yàlla bu amul kuy ñemee taxaw wala amul kenn kuy taxaw moo tax fa anta baabullahi ay umri in ataahu min xayrika la yudxul ndeysaan mais nag yàlla mi nga xam ne ala la ci fii na yusfaha gadan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo aja ramu ci ñun ëllëg te moom rek lañ ci yaakaar man bi fadailil huda taxalla wa an razailil rada taxalla mu ne man mooy ki nga xam ne yufaadilu alhuda mooy man ki nga xam ne taxalla def na takkaayu bi fadailil huda ci ngëneel la bi fadailil huda yonent bi nga xam ne mooy aji takkaayu ngëneeli njub yonent mooy jummi njub moo tax ñu tuddee ko haadi te mooy turu zahiriyatum mooy muhammadul haadi yonent bi nga xam ne moo takkaayoo mboolem xeeti ngëneeli waaye tam yonent bi nga xam ne moo takkaayoo mboolem xeeti ngëneeli njub yi wa taxallaata aji féex di aji dañ en razaili rada ci woy suufee ji alakaan ne kon mu ngi lay jàngal ne wax ji mu wax dana la jàngal ne téere bi li muy def ci yow mooy fexe nga gëñ def taxalli ci mbooleem loo xam ne ni razail la mooy lu suufe la gannaaw ba nga dañee ci taxalli boobu ci lépp lu suufe nga def taxalli ci mbooleem lépp loo xam ne ni lu kawe la te sufiyanke bi ci loo rekk la mën a taxawee faw nga def taxalli ci lépp loo xam ne lu suufe la waaye lépp loo xam ne ni bakkan la ak la lay gàllankoor digganteeg sa borom boo ko defee def ak taxalli ci lépp loo xam ne yitt la ju lay mën a jokkale digganteeg sa borom boobu boo yeggee ci borom rek mën a am tëjalli te loolu mooy maqaama tasawuf yi nga xam ne ne ci ñetti pay yooyu rek ci la ñu baagante muhammadun kaashifi anna al ghumma wa alihi wa sahbihi wal umma boobu léegi mu ngi lay tuddal yonentu mu ne muhammadun kan mooy muhammad mu ne alkaashifu anna al ghumma muhammad mi nga xam ne moo aji wuññi ci ñun njàqare waaw yonent tabbil qulub wa dawaiha wa hafid al abdani wa shifaiha wa nur al absari wa diyaiha wa qutul arwahi wa sharabiha foo mën a làmb moo xam ci àdduna la wala ci àllaaxira wala foo mën a làmb ci sa jëmmi bopp yonent mooy dundal sa xol yonent mooy ki nga xam ne mooy dundal sa roox yonent ba ta bàyyi wax ne xulubu jami al xalqi ahya bi nuurihi xol mboolem bindee fi ñi ngi dundee ci leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
wa alsunuhum ahya fa zakka wa allama mu ne sax seeni làmmañi sellee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan waaye seeni xam-xamtu mu ngi ndax yonent mooy yéen boo mooy sewnde xam-xam yëpp ci moom lañ balancé wu ba mën a dund kon yonent mooy kaashiful ghumma kaashifu anna al ghumma wa alihi salaatu wasalaam boobu yàlla nekk ci alu nabi muhammadin jamoo ata bi mufradin wa sahbihi ak i saabaam wal ummati ak xeet bi yëpp mooy mboolem koo xam ne ni xeet yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa haasa feeg làq na man yukaabidu ka jànk wante na cheytaan wa nafsuhu ak bakkana ma al hawa ànd ak bànneexam jinaanin ca aljana mu ne feeg jàm bi mu ngi jànk wanteeg seytaane di bëree ak moom ba man koo nërmeele ngir mën a dem ci borom waaye mu indi la ñett yi mu asheytaane wa nafsu wal hawa yi nga xam ne mooy gàllankoor xol bi waaye yi nga xam ne mooy gàllankoor jaam bi ba mën a yegg ci sell ci tazkiyat ba mën a am taxalli dañ ci radail dunub yooyu maneef taxalli ci yitte yu kawe yu koy mën a jokkale ak borom bi feek jaam bi mëntu bëtt ñett yi te mooy seytaan ak bakkan ak bànneex wa naala ta aman yu taxira ka laabal na aljanaana xol yi min al uyubi ci ayib nuuru leer wari diwaan ak ngërmande wa daamata sax man lam yaltafit ka geesu wut lil xalqi jëmee ci mbindeefi yaxwi ko dana làq al wusulu yegg lil ilaahi jëmee ci yàlla kan mooy yàlla mu ne alxaq kay dëgg waa mel ni ñu xaw koo gàttal li fii ñu ngi jégalu ci taxañ gi nag in uridu ila lislaaha mastataatu ma tawfiq illa billah lii mooy suñ première darsu wala suñ njëlbeen nag darsu ci téere bi ñuy tuddee masaalikul jinaan bu Cheikh Ahmadou Bamba fi jamii ma farraqu daymaani fi tasawuf ñu àndoon seen mbokk Saïd Seck salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu xaqa qadri wa miqdaari al-aziim